ba mu war a sëy si mujj gën ca sëy ba. xam nga maam Mor ab sëriñ la woon, sëriñ daara te sëriñ daara ni ngeen ko xamee rek loxoom yom da jot gannaawam, ba tax ba ñu demee ba ca bés bu mujj ba di waajal ngir war a ganale gan gi, seet ba mujj tuur ci nañu ko mën a misaale. booba moom Anta Njaay mën nañu ne jigéen la ci maam Mor Anta Sali, waaye daa ñëw ci waajuram ne ko waaw sama camañ lii waajoon tey jii ba war a am ab seet boobu tuur ndax man dama koo araam, ndax damaa mën da doon soxnaam. mu ne ko xakkay mën ngaa doon soxnaam. mu ne leen bu ngeen ma ci joxee ndigal ma dem dugg ci néegam jaamu fa yàlla. nga xam ne kon maam Anta Njaay moo wallanteeru diggam ak maam Moor, kilifa ya dox ko dal ko koy fasal ca bés ba, ñu dal ko koy jox mu doon soxnaas maam Mor Anta Sali. liggéey fa liggéey bu rëy bu am fa jàmbaar ji nga xam ne mooy maam Cheikh Anta Gaawaan, nga xam ne moom la ñuy waxtaane leen ci ay jagleem. kon am gi nu am maam Cheikh Anta ak am gi nu am Cheikh Xaafiya ñu ngi ci war a sant maam Anta Njaay, ndax loola moom moo ko liggéey, moo fexe ba loolu sotti. waaye ginnaawam maam Jaara Buso mii dikk ga mu dikk ci kër maam Mor Anta Sali, loolu itam soxna Anta Njaay moo ko liggéey, moo ko fexe. waaw man la ñëw maam Jaara Buso ci kër maam Mor Anta Sali, loolu itam liggéeyub maam Anta Njaay la. waxoon naa la sànq ne la maam Asta Waalo mii waajuru maam Jaara moom la ñu tudde maam Anta Njaay mii di waajuru maam Cheikh Anta, kon bajanam la. léeg-léeg daan dem fa bajanam di fa gis maam Jaara, gis ni mu mel ci ab yar, gis ni mu mel ci jàng alquran, gis ni mu mel ci jàng xam-xam, gis ni mu mel ci nangoo liggéey. mu xam ne soxna su baax su yiw sii góor gu ko denc di nga am ci moom njaboot gu baax. mu ñëw ci maam Mor Anta Sali ne ko gis naa soxna soo xam ne yar ba ma gis ci moom ak baax gi ma gis ci moom, góor gu ko denc, góor gu baax gu ko denc di nga am ci moom njaboot gu baax. ten koo takk. mu ne ko man may sëriñ ab daara, man damaa am lu ma takk soxna. mu ne ko boo ko bëggee la ca war ca can ga man maa la koy jox. nga xam ne kon maam Jaara mii nga xam ne moonu andi kiy xat li jamono adduna ak alaxira di Seexul Xadiim di maam Jaara Buso, maam Anta Njaay moo ko dox can ga ca warit moo ko jox maam Moor mu yóbbu ko ca. kon loolu doonat leneen loo xam ne murit yépp amel nañu ko ci ak cant moom Anta Njaay. ba wàcci watee ba ci suuf waajuru sëñ Masamba bi ñu koy andi ci maam Mor Anta Sali, boobu fekk na maam Mor Anta Sali am ñeenti soxna, te lislaam ñeenti soxna la wax nga yem. maam Mor nag bañ a jéggi sar boo nga yem ci ñeenti soxna, tax na bi ñu ko andee waajuru sëñ Masamba muy soxna Faatu Isa Joob da koo bëggoon a delloowaat, ngir ne moom yem na fi nga xam ne fi la ko loolu lislaam yemloo sañu koo weesu. waaye maam Anta Njaay moo ko woo ba mu ñëw, mu ne ko teraanga kenn du ko delloo, te itam yaakaar ji ñu am ci yow ba yëkkati soxna si jox la ko ëpp ngaa tas seen yaakaar. mu ne ko man mënatumaa takk soxna ndax am naa ñeenti soxna ba noppi te bëggumaa jal fi may lislaam yemloo. mu ne ko xam nga ni ñuy def, man mag laa, dégg may wëcc nga xam ne damay nekk ci kër gi dootuma doon soxna, waaye dinaa nekk ci biir kër gi di jaamu yàlla ci geneen wet bu dul wet ak soxna. bu ko defee man boo ma bayee dese ñett, su boobaa moom nga mën koo jël, su boobaa lislaam dootu la ko tere. nga xam ne mën nañu ne kon maam Anta Njaay moom moo jox palaasam soxna Faati Isa mi waajuru sëñ Masamba. waaw moom moo ko jox palaasam. kon loolu itam ñu war ko cee santaat ñun murit yëpp, ndax sëñ Masamba njëriñal murit yëpp la. kon maam Anta Njaay mën nañu ne moo tax nu am Seedi Anta borom gaawaan ak i rakam, waaye moo tax nu am maam Moor borom saam ak Seexul Xadiim, waaye moo tax itam nu am sëñ Masamba, ndax ñoom ñëpp moo dox ba seeni waajur ñëw ci kër maam Moor borom saam, tamlee ko ci jëmi boppam teg ci soxna Jaara ak ki nga xam ne mooy waajuru sëñ Masamba. kon moom moomu taneef la doon ak jagle ci jagle yi nga xam ne suñu borom jagleel na ko maam Cheikh Anta Gaawaan
ci waajuram wu jigéen woowu. Bismillah, ñu andiwaat tuuti rek ci maam Anta Njaay jàmbaar jooju nga xam ne suñu borom moo ko tanal maam Cheikh Anta Gaawaan mu bokk ci ay jagleem waajuram wu tedd woowu. ginnaaw bi mu doxee maam Jaara Buso jaay ay takkaayam jox ko maam Moor Anta Sali mu def ko ak can, maam Jaara taxaw ci taxawaay bu am solo ndax maam Jaara lañu ko ganalee moom moo ko joxe. kon maam Anta Njaay moo joxe ak can, waaye maam Jaara mën nañu ne lañu ganalee ca ngan ga moom moo ko joxe. maam Anta Njaay moom bi maam Jaara ñëwee maanaam xetalu ko comme li ñu xam ci jigéeni jamono bu ñu amee wuj di ko xetal, waaye da ko yaatal dalal ko won ko wan yoon lay jaar ngir mën a jëriñu ci maam Moor mii